la seen number one di bawal waaw. bokki julit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu sante sunu boroom ca na mu gën a yelle donte ab jaam sax tële na ci matal ak cant ca na mu gën a yelle di dagaan ci moom ak julli akub sëlmal bum jokkaleeti ak julleem yi ak julley malaayikam ya di koy jëmee ci sunu sang ngën ji mbindéef seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di gën a sàkkul ngërëm abul mahamidi borom ngërëm yi tedd ya cheikh ahmadou bamba xaadimu rasul di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi yëkkati kàddu ci ndigalul sunu sëriñ cheikh Mourtada Bass xalifa alxaaji sëriñ Mbay Bass radiyallahu taala anhu muy kàddu yoo xam ne dafay dellu si ci li tënk jataay bi ak li nu fi tax a daje muy benn xew-xew boo xam ne ci tawféexi sunu borom akuk barkeelam dafa dem ba laafaale ëmbaale ay xew-xew ci biiram xew-xew bi mooy kenn ci njabootuk sëriñ Mbay Bass di sunu wayjur sunu yaay di sunu lépp di sunu bajjan di jàmbaar baaxoo woon bu waxtu wii jotee ci weeru koor mu takk ndiggam jóg di dajale ay dërëmam ak i ñaaram ba jëmbal ci luy tudd ndogu togg ko indil ko sëriñ Mbay Bass ndogu loolu mu tàmbalee won ko ci jur gi gën a niiw doole te gën a tuuti muy ganaar sunu boroom di ko wommatal ci pastéefam ak pas-pasam ba mu àgg ci jur gi gën a rëy muy nag muy sunu yaay soxna Fat Ndeela Juuf ndogu yi weeru koor yi muy amalal sëriñ Mbay Bass ci atum 2024 lañ toll fii nu toll mu defati ko na mu ko daan defe ñu di ko indil nuyób sëriñ Mourtada Bass te nuyób sëriñ Mourtada boobu moo laafaale nuyób njaboot gi ñëpp ndax bu wàccee ci sëriñ Mabey Bass wàcc ci sëriñ Xaarib Bass miy jëwriñam njabootuk sëriñ Mbay Bass ñëpp agsi na ci bu ma nee njabootuk sëriñ Mbay Bass nag jubluma ci rek doom yu mu jur déedéet waaye Makka Bass gépp daf leen a jaboote kon loolu day tàbbi ci baat boobu li muy gàtt-gàtt ku ne am nga fu mu la féete wala foo ko féete sëriñ baa ngi yëkkati nuyoo bu tedd bu ànd ak i cant ak i ngërëm ak i jaajëfal yu muy jokk ci canti sëñ Mbay Bass yi démb ak ngërëm yi démbam yi ak jaajëf yi démbam yi ci ndab yu tedd yii nga xam ne soxna Faat Ndeela Juuf baaxoo na koo togg di ko jox sëriñ Mbay Bass kon nag soxna si sëriñ Mourtada nee na jëf jii dey naka jekk xam nañ ne yàlla rek a taxan nga koy def waaye ku ko xamuloon nag tey jii gën na koo xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi bàyyi ko Seydina Omar ibnul Xattaab bokkoon na ci ñi gën a tar te gën a bari ak njàmbaar te gën a bari aw fit jëmu ju tedd joojee dafa ne daseet jaasim téye ko ci loxol ndi joram dal ne képp ku ne ma Muhammad faatu na ma tàggale sa bopp ak sa baat képp ku ne ma Muhammad faatu na ma tàggale sa bopp ak sa baat waaye Seyduna Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu ca ngëm ga
nga xam ne moo jëkk a dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jàmbaar ga ca fitwa ak mat gi mu mat kuutal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu damay wax ne sirul xilaafati rek la ko sunu borom roof jox ko ak dëgër koo kii nga xam ne bëggoon na rasulullah yi bëgg koo xam ne kenn mënu koo misal bëgg gi mu bëggan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko misal bokk na ci liy wane ak bëggam yonent bi rek yonent bi mas naa xiif mu daw dem wut am soow ba mu gisee ne yonent bi daa xiif defar ko ba mu jag mu di ko jox ko sallallahu alayhi wa sallam di naan waaye sidna Abubakar nee na yonent bi day naan ba ma rek maanaam yonent bi day naan nee moom ba mu rek maanaam mbégte mi am ci yonent bi jëfandikoo gi muy jëfandikoo loolu yi mu ko jox loolu moom moo ko far regloo loolu bokk na ci sew-sewi cofeel yooyu moo taxaw wax ne képp koo xam ne da nga doon jaamu Muhammad day Muhammad moom wuy ji na boromam waaye koo xam ne da nga doon jaamu yàlla yàlla moom ku fiy des lay dund te du fi jóg mukk loolu itam moom la ñu wàcce waat ci misaalam ndogu yii soxna Faat Ndeela bu fekkoon ne da ko doon def te yàlla taxut kon kam ko doon defal keroog mu demee foofee la koy yebale ndax sañ naa felan ko raayu ci këram geekat di wax ne toggu leen ndogu yot na waaye jëmmi yàlla ja nga xam ne moom la ca sóoran tax mu koy jëf moo waral bi sëñ Bay Baas demee itam mu taxaw tem xam ne bu fi sëñ Bay Baas bayiwutoon dara ci jeexe lu dul bant itam dana togg ndogu yi dikkite ko fa bant boobee julit yàlla yi lekk rawat na bi mu fi bàyyee jëmm joo xam ne wuutu na ko te mat ko sëkk muy sëñ ñu ñoo waxal bu ko kenn jàppe ndey soxna si si mu lay sant bu baax di la gërëm bu baax di la jottali nu yóbbu gan ñu tedd ñii fi ñëw di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Xaadim Fall moom sëriñ Aziz sëriñ Mortala Cheikh Ibrahima Fall ànd ak rakam Cheikh Abdoulahi Fall sëñ Muudu Abdoulahi Fall moom itam la àndal ñu bokk ñëw fekk si liggéey bii te daa fi ñëw te daa ko fekk ñoom itam ñëpp xam nañu lu ñu doon ci kër gi waaye terewut loola ñu doon ci kër gi lépp te ko liggéey ko ëpp doole moom lañ gën a jàpp moom lañ gën a sàmm amul dara luy yëngu ci Makka Baas gii lu dul da nga fekk njabootu Cheikh Ibra Fall gépp mbaa la ëpp ci ñoom teew ñoo ngi leen di sant bu baax a baax sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di sant kilifa yi ci dëkk bi ñëpp nag ndax bu ñu toogee fii di leen lim benn par benn mën nañ ko waaye loolu day mel ni njariñam sax duutu am ndax aw Makka bàkk nañ leen dañoo bëgg ak cantante seen bopp rek la ñuy sant waaye nag noo yey ndax sunu dëkkin daa rafet sunu doxin rafet sunu jàppalante rafet kenn ku génn Makka sant Baas fu mu tàbbi moo fa wuutu Makka Baas gépp moo fa présenté ñëpp te kenn du teg fenn ab tànkam ba jëf ñu xeeb ko mbaa mu wax ñu xeeb ko kon nag amee lante nañ ay cant ci sunu biir cant yoo xam ne du jeex te dootul dog mukk sëriñ baa ngi leen di nuyu di ko tàmbalee ci bàyyi ndongo Baas ak bàyyi muudu mu wàcc nag ci mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu boole jaboot defe naa ñoom ñaar jaboote nañ ñëpp bawun kenn Baay Isma Baas damaa bañ a dugg ci lim waaye kon ma ne Baay Isma ne Baay Ibu Juuf ne sëñ Taala Badiane sëñ Dawda Baas ak sëñ Aliou Badiane sëñ Aliou Juuf boog laa bëgg a wax ñoo fi nekkal ñëpp daal bàyyuma kenn sëriñ baa ngi nuyu ñëpp ñi teew ak ñi teewul di nuyu soxna yi ak waa kër gi di leen sant dafa am nag cant goo xam ne sunu yaay Fandeele mii moo ma ko wax ne man naa ko yëkkati sant ko xam naa sant ko sorole ci moom nee na taalibe yi aju ci buntu kër bi te féete ca Ndakaaru ñëpp waaye li ñuy wax zikrul xaas baadal am da koo jëfandikoo ne ma tuddal turu Jibril Jóob ndax mënoo lim ñëpp ne ma moo takk ndigam jóg taxaw ànd ak taalibe yi ñu def li ñuy def lépp ba li ma bëggoon lépp maam kon nag ñoo ñuy féete Ndakaaru di taalibe yi aju ci buntu kër bi di njabootuk sëriñ Bay Baas gi nekk ci gannaaw sëñ Murtala mi ak ñi ci dëkk bi ñëpp nag ndax maanaam ajuwul ci taalibe yi képp waaye ak ñi ci dëkk bi ñëpp ba mbajaaneem bayul ñen
ak njuufeen sax nag ñëpp kenn ku nekk yëkkati na man-manam def ko ci liggéey bi loolu li muy firi mooy pas-pas bi ak yéene ji ñëpp dañoo ñëw bokk ak moom kon nag loolu mu ngi koy béral muy cant goo xam ne da koo bëgg a wax ñëpp dégg amaa cantu njaboot gi dafa tënku ci sunu yaay soxnaam yi Jóob léegi la ma wax ne la ma la wax la woon daaw ak daaw ji laay waxaat sa yaay Fandéle mii sunu borom boole woon nanu fi jamono joo xam ne ay tuut tànk lañ maak moom waaye yàlla dimbali nañu ba fii nu toll kat amul kenn kuy xool ka ca des am lu muy fàttaliku loo xam ne dana xam ne lu ñaaw la woon ci jëfu la wax te kenn ku nekk yaa ngeeg say goro yaa ngeeg sa bijaaw nee na noonu ñu tabaxe woon kër gi nag ñu topp ci seen kaw ñëpp dañoo ñëw daal di topp ci seen gannaaw ci noonu ba kër gi doon kërug jàmm ñu ànd ak sëñ Bay Baas noppal ko lool ba kenn ku nekk mbaa ñi ci gën a bari seeni goro fekk si leen fi tey jii ñu toog di ay mag di digle ka tere kon nag cantangoogu goo xam ne kenn mënu koo wax ci aw làmmiñ waaye dañ koy fas ci xol te di ko ñaan yàlla duñu bëgg nag di xaabaabal nag bu baax ci mbir yi lool ndax li ko waral mooy jëf loolu ñuy wax baatu ixlaas mooy sellal bu ci génnee yàlla du ko dootul fay wala ayaasu billahi taala moo tax dañuy bëgg di gàttal ak di bañ a xaabaabal ci yu baree bare ndax aji jëf ji moom lii muy jëf suñ boroom a tax mu koy def bu ko joxe woon ba noppit sëñ bi def nii ay loxoom daal di jàngab laaye tafli ñëpp daal di jóg tasaaroo moom dana xam ne sant na danañ xam ne sant na mbooloo mi danañ xam ne cant na ndax jëf ju yàlla tax képp la weesuut lool am na nag ngëneel ma di la wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne dogul aji woor day am na yoolub koor maanaam am na yoolub koor nag sharia da ko taxdiidut maanaam wane ne ku woor nangam ngay am ci bi yool dafa bari ba kenn xamul nu mu tol li ko waral mooy yàlla wakkilu ko kenn da koo féetewoo as-sawmu lii wa ana ajzi bi kullu amali ibni aadama lahu ila sawmu yonent sa sunu yonent sa sam nee na yàlla wax na ne doomu aadama jëfam yépp ñeel na ko ba mu des koor man maa ko moom man yàlla te maa koy fayal sama bopp loolu nag buñ ko waxee nit dana ne waaw kuy fay julli kuy fay leneen waaye dégg ngeen ay malaaka ngi ci mbaggi doomu aadama yuy bind di joxe ay dossier suñ borom bari na malaaka yu muy wakkil ay mbir ñu koy doxal nangam ak di ko defal nangam yéen sama malaaka yi jël leen téere diw yóbbu nu barab sàngam yéegal leen ba diw nangam waaye koor moom diggante jaam beeg borom la yàllaa koy fayal boppam as-sawmu lii wa ana ajzi bi kon nag kenn xamul tuyaaba ju tol ni ndab yii bu doon lenn ndab képp tuyaaba mënu koo xam moo tax li nga daan wax te di ko wax ba fii nga toog mooy dama cee fasaaleel waa dëkk bépp fasaale ci jullit ñëpp fasaale ci njaboot gépp fasaale ci képp ku sant baasa ku dëkk ci dëkk béeg noo ci mën a sant ak noo ci mën a bokk loolee wóor nañu ne sunu borom tuyaaba ji ak yiw attan na sax lu ko raw yàlla sunu borom rek moo ko xam kon wàllu googu foofu laa ci taxaw lu tuuti xëy na dinañ ci ñëwaat incha allah kàddu yooyu nga xam ne soxna yi jël nañ ko ngir doon feeñal seen mbégte ak seenu cant ndax buñ ko doon awante fii itam ba asamaan set amul sikk sàkk ne képp ku jël kàddu gi wax ju mel nii rek ngay wax kon nag wàllu wii ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax sëñ Xaadim sëñ Murtala ne mu ngi lay gën a sant ci teg gim la teg ci bopp njaboot gi sëñ Xaadim Baas laa wax de anam ci teg gim la teg ci bopp njaboot gi nga doon jëwriñam nekk ci gannaawam keroog ba ñu yóbboo sëñ Bay Baas Touba te moo ko santaane woon ne yót leen ma sëñ Touba ba ñu dellu see ci kër gi sëñ Murtala mi laata muy dugg ci kër ci penc mi fii mu toog fi nga ko fekk jox ko sa bopp yëkkati sa kàddu wax ak moom la nga wax ak moom boobee ba fii nu tollu jant bu fenk day gis rek lu koy gën a dëggal ak lu koy gën a wéral jotiwul sax ci njaboot bu waree def dara mbaa mu soxla dara danaan wol ma sëñ Xaadim allo sëñ Xaadim nangam génn na ci loola yaa koy taxawu ci njaboot gi di ko lootaabe ba bu dee bu nuy laaj nga boole lépp joxe bu dee lu ñuy dajale nga dajale lépp bu fekkente ne fu ñuy jëm la ñëpp daje
loolu nag taxawaay la bu rëy boo xam ne taxawaayu jëwriñ la te dara manqué wu ci sëñ bi nee na mu ngi ciy sant bu baax di la ci sant bu baax bu loolu weesoo nag ngeen may nu tuuti dafa am ñaari mbir yoo xam ne dañ ciy bëgg a gàttal ndax ñu mën a joxe bernde ya xiiwal yi ndax dafa bokk ci liggéey bi te it dañ ciy sant yàlla sunu borom cant gu yaatu loolu mooy njaboot gi daf ci am ñoo xam ne dañoo wattu alquran sëñ Murtada sàkk woon jox leen ay neexal li tubaab di wax kado ma jàpp ne nag jaayisa bu jëm ci alquran moom amul benn bu ko gën a war a foor ndax saxaaba yi toppan yonente sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñu dund ba faatu te mokkuluñ alquran li ko waral mooy alquran dafa wàcc ci ñaar fukki at ak ñett am ci ñoo xam ne bi ñuy faatu alquran a ngi wàcc te jeexagul am ñoo xam ne sax fekk nañ tëcceel alquran waaye mokkal alquran yàlla koy jox nit Seydina Omar ibnul Xataab ba rasulullah yi demee Aboubacar moo doon xalifa ba mu fi bàyyi ko Seydina Omar mooy kilifa ak julit ñi mooy ñaareelu kilifa yu julit ñi gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi mokkalee suuratul baqar am mbaam la war di wër ci mbedd di Madina yi di wax ne génn leen Omar mokkal na suuratul baqar ñu di ko sànni ay ngato ak ay cëg gi tàndarma di ko ndokkeele kon loolu wane na ni te suuratul baqara juróomi isib la bu juróom yay daanu da nga génn tuuti ca saar wa kon nag ay ndaw bu ñu wattoo alxuraan jépp loolu aaja na ñoo teral aaja na ñoo sant aaja na ñoo sargal sëñ Fallou Baas sëñ Murtala ngi lay beral sa cantu bopp ci turu njaboot gépp di la beral sa ngërëm yi bopp itam fa nga nekk moo la fa bàyyi ñane ca sa loxo it moo ko ca bàyyi ndax yow itam ba nga jaayantee la nga ko waxoon rek boo demee ñibbisil toog fii ma ñëw toog fii du ma fi jógati mukk boo ne ma demal mbaraxun toog fa ma toog fa du ma fi jógati mukk foo ma bàyyi foofu laa nekk loo ma def loolee nga xam ne ca nga nekk itam def nga ci góorgóorlu ba am ci ay résultat ci lenn ci ñi nga xam ne ñooy njaboot sëriñ baa ngi lay sant cant gu yaatu gu ànd ak ngërëm di ko seereel yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa di ko seereel wayjuru tedd wañu fi bàyyi muy sëriñ Mbay Baas ak ay ñaan yu yaatu nee na ak ay ngërëm yu yaatu ak i ñaan ndax jàngale dafa metti te daa yombul jàngale ku bëgg xaalis booy ba bañ cee dugg ndax mënee su cee commerce mënee su cee dajale dund ku bëgg leneen ak leneen booy ba bañ cee dugg jàngale moom lenn rek ngay bëgg mu mën a ànd ak yow mooy jàngale dong ngay bëgg jàngale doo mën a ànd ak yow laajul tayyel di nga xiif te doo lekk di nga mar te doo naan di nga gëmmeen te doo nelaw li jàng di metti metti jàngale ko gën a metti kon nag sëriñ baa ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi ci gone yi waaye di kañ gone yi itam ci seenu jàmbaar ndax kuñ ne la wattu na alxuraan rek muñ na wane nag njàmbaar ba mën ko wattu ndax jafe na dajale ko ci sa bopp lu jafe-jafe la sëriñ baa ngi lay sant bu baax a baax ci wàllu woowu waaye di ci sant sunu wajur bu baax wa sëriñ Mbay Baas sëriñ Mbay Baas kat ku ne xam ne benn bëgg-bëgg dong la bëgg amoon muy alxuraan waaye loolu la doon ci baayam sëriñ Aliyu loolu la doon ci maam sëriñ Moor Wali Baas itam dama ne sëñ Moor Wali Baas bokk na ci wax ji sëñ Tuubaa wax nag moom bis ba mu ko jëkkee gis da koo laaj ne ko looy liggéeyee mu ne ko xanaa jàngale alxuraan waaye sëñ bi da koo toot ne ko ak man de jàngale alxuraan lay liggéeyee te booba kat kaamilu alxuraan la ŋàbb bu mu bind ci loxom kaamilu alxuraan bu mu bind ci loxom du kaamilab dong du kaamilab kenn kaamil bu mu bind ci loxom la yëkkati kaamil boobee jox ko sëñ bi ne ko gay jàng ci aslëf ana looy liggéey mu ne ko jàngale alxuraan sëñ bi ne ko ak man mii loolu mooy sama liggéey waaye boo delloo nang ca nekk te nekkal ma ci wax ji gën naa gudd foofu waaye li ma ci gën a yitteel rek mooy nang ca nekk te nekkal ma ca jooji loolu waral na képp koo xam ne soqi koo nga ci penc mii alxuraan boo ci góorgóorloo yàlla jox la ci sa cër léeg-léeg sax nit am ci xeetu xam-xam
wala niveau ci wàllu jàng foo xam ne ak farlu mayu ko ak njàmbaaram mayu ko du dara lu dul pàgguteeful magi démb ñu rek loolu xam nañ ci dara te képp ku yor daara di jàngale di jonjoog njaboot gi xam nga ci dara ñu bari dañuy ràññe loolu ak di ko bàyyi xel bari ko wax sax fuñ newul loolu nag warees na ci gën a sant cant gu yaatoo yaatu dëkk bii Mama Samba Absa ba mu xàllee penc mii sanc ko teg fi ñaari doomam yu tedd ya muy sunu maam Mbay Faata Baas ak sëñ Moor Wali Baas lenn rek lañ fi nekke woon mooy jaju baju jàng julli bay joxe defar seen jàkka taal seen ab jàngu di béye seeni tool di jàngal seeni ndaw di yar seenu njaboot dund ci ngor dund ci jom dund ci fulla dund ci fayda kenn mosu leen a yab kenn mosu leen a ñaaj ba dëkk bi tollu fii penc mi tollu fii kon nag loolu bu ñu wëlbatikoo di ko gën a dundal day wane du lenn lu dul ni la fi newaat rek li mag ñi wax wàcce wàccit wala kook su dellu ci ndaa noonu lañ koy tudd kon nag na ngeen ñaanal mag ñu tedd ña nga xam ne ñoo fàkkoon fii na ngeen leen gën a ñaanal waaye na ngeen gën a bàyyi xel bu baax sëriñ Bay Baas mi nga xam ne fàggul nanu lu nekk ci yàlla cër bu nekk suñu borom fàggul nanu ko ñoo koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal ngeen may nu tuuti nag fulku bi nga xam ne sëñ Moussa Baas mii daf koy jàng ci jumaa ji ci ndigalal sëriñ Murtada bu ñu umee koor gannaawuk takkusaan ba ba nuy wari kem ni mu amee ci penci sëñ Touba yu bari ñu man cee ràññi njaareem ak lenn ci ay warab ci Touba ak yeneeni barab ak yeneen fulku boobu itam yegg na loolu itam bokk ci ndimbali bokk ci tawféexi sunu borom yi ndax fulku sëñ bi gaal la ko tudde gaal la gu déqi nag di jóg te ku ca dugg xam nga fu mu la jëme gaalug sëñ Tuubaa ku ne xam ne du jadd lam ca diggeeg lam ca wax lépp kenn xamul nu mu toll dama ne waxuma ñi nekk ci dëkk bi tey déglu waaye ñun lii sunu pas-pas di sunu gëm-gëm mooy ñi tëdd ci armeel yii xasida yi fulkub sëñ Tuubaa bi di jolli fii seen a xettali ko ak seen teraanga di leen fay fekk amul benn sikk sak neexoon nag ñëpp maase di ko gën a xame noonu kon sëñ Murtala mu ngi lay sant bu baax sëñ Moustapha Xarbax di la ñaanal suñu borom defal la tawfiq di la gërëm bu baax a baax di gërëm ndaw li nga xam ne nii moom la doon naafileloo sëñ Mbay Baas muy naafila kaamilub alquran bi tàmbalee ko ca koor gu jëkk par ñaari isib wala ñaari xisib ak nisif ba kori te loolu rek nag mooy la am ci jumaa ji ca Touba am ci jumaa ji ci Masalik am ci jumaa ji Njaarim am ci penc sëñ Touba yëpp mbaa yëpp bokk loolu rek fa nekk loolu biig lañ ko tëj ndax jortu woon nañ ne weer bi dana feeñ kon du aajo woon naa fi li jëm koor tey kon loolu it alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Murtada njaboot gi ñëpp ñu ngi maas di la santaat ndax li tax njaboot gi di la santaat mooy nii nga wuutoo sa baay de neex nanu lool wuutu nga ko ci jëf wuutu ko ci pas-pas wuutu ko ci farlu wuutu ko ci góorgóorlu wuutu ko ci bëggoo dara bàyyi yëg lépp say rak fuñ aw foofa la xëccoo kenn dara waaye nag ndam yaa ngi bari te mu ngi jolli te ñëpp a ngi ciy teg seen bët kër gii ku fi teg sa tànk dugg ci biir xam ne lu fi Sëñ Mbay Baas bàyyi woon amul dara lu ci yokk lu ci wàññi ko daa yokk dong amul dara lu ci yokk boo demee ca Touba kër ga ba fa Sëñ Mbay Baas di jóge kenn ku ne xam ne ne àgg na ci ràpp ba jéggi dayoo nga def ci alal yu baree bare defaraat waaye jëmi penc miit nga taxawal ci dundalaat li nga xam ne mooy ndonal dëkk bi te doon ndona loo xam ne moom la fi maam yi jëmbatoon bàyyi ko fi kaamilu alxuraan ñi koy naafila ci jumaa ji Sëñ Mbay Baas dund na ba dem kat te loola amagutoon